السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عجل قرباه فحقق الحق والحق حقه ولا يحق كحقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa xam ne xam-xam asrar lu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di amaat contentement bu baax a baax di delluwaat ak yéen ci seen seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne xam-xam asrar di seen boo xamante ni nii maywuñ jën dañuy jàngale nan lañuy nappee jën. yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci bépp vidéo yuñ dugal wala yéen ñi nga xam ne yéen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi yàtt leen seen gaal yor seeni joow te di abonné ci chaîne bi pour ngeen di mën di jot bépp vidéo boo xam ne Asrar TV mu ngi koy dugal ngeen mën ci di jëriñoo. ndax li may faral di wax rek kaay ma may la jën jàngale nañ koy nappee moo gën nga xam ne bu ëllëgee doo sonal sa bopp te doo ko sonal ay nit ko xam te ne daa ñëw ci yow sax nga di ko may jën rek ma di la ñaan nga di ko may bu yàggee da nga sonn moom tamit dana sonn waaye ku ci nekk daal bu bëggee noppale ko daal moom da nga koy jàngal nan la ñuy nappee rek bu ko defee bu bëggee demal bopp. moo tax xam ne Asrar na doon seen boo xamante ni seen la boo xamante ni maywuñ jën dañuy jàngale nan lañ koy nappee. moo tax tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen gannaaw bañ jaajëfale ñi nga xamante ñooy abonné tey wéy di partage vidéo yi ñi nga xamante ni tamit abonné gu nañu wéy di abonné tey wéy di partage vidéo yi képp ko leen xam te ngeen xam ne war naa mën a jëriñoo rek incha allahu woo leen ko ci chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar TV. waaye xam ne Asrar TV nag bi ngeen gis na mooy bi nga xamante ni moom moo am logo bu vert bi boobu mooy suñu chaîne am na xam ne Asrar. waaw avant maa ñëw ci thème tay bi tey ñu ngi ñëw ci wàllu listixaar ci wàllu sëy ak nit ki balaa ngaa dugg ci wàllu sëy nan ngay xoolee sëy bi ak sëy boo xam ne boo ci duggee dana dem wala du dem wala sëy boo xamante ni boo ci duggee coow dana ca am wala coow du ca am wala yëkkati ko dana ca am wala du ca am daal maanaam liy gàllankoor sëy ak sëy bi baax ñi nga xam dañoo bëgg a dugg ci sëy wala dañoo nekk ci jigéen fas yéene takk balaa ñoo takk ci boppam ñu xool listixaar lu seeni mbir xool boo xam mbir yi ànd na wala àndul moom lañ ñëw ngir leeral ko. waaw balaa loolu nag am na ñoo xam te day jël suñu vidéo yi comme ni ñu koy waxee di ko partager ci yeneen chaîne ndax boo xoolee YouTube am na yeneen chaîne yoo xam ne Asrar yoo xam ne moo ci nekk waaye ñun suñu chaîne xam ne Asrar bi mooy bi nga xamante ni moom laay waxee ak yéen am na ñu bëri nag ñoo xam ne dañuy jël suñu vidéo yi ñu bëri ñuy woo di ñu ko signaler di jël suñu vidéo yi incha allah di ko jël di ko partager ci yeneen chaîne di ko dugalaat kon bépp vidéo boo xam ne dugal ngeen gis ngeen ko ñu dugal ko rek am na ñoo xam ne dañuy jël suñu vidéo yi dagg ko dugal ko ci seen chaîne waaw di ko partager bu ko defee di ci woo nit ñi di ci lekk seen xaalis di leen xamal ni seen yooyu ngeen gis yëpp yu dul xam ne Asrar suñu bos mooy bi nga xam ne moo am logo bu vert bi mooy xam ne Asrar keneen ko leen gis mu dugal beneen xam ne Asrar dugal ko fa du suñu chaîne dafa jëlal suñu vidéo di ko pirate di ko dugalaat ci chaîne am na ay gëstu yuñ ci def ba ku ci nekk jàpp nañ leen ñi nga xam ne ñoo leen pirate suñu chaîne yi yëpp ak di déglu vidéo yi di ko jël di ko reproduire di ko dugal ci seen chaîne di leen di indil ñoom noonu la ñuy def maanaam nekkuñu ñoo xam ne dañoo jàngal Asrar bi dañuy jël ci vidéo jàmbur di ci compas di ci lekk xaalis si jàmbur wala di ci liggéey ci vidéo yu ñuy def waaw bu ko defee jot nañoo vocal ci ñun ngir bëgg sàkku ci ñun ay xam-xam xam nga ki nga xam dafa ibbi seen dem ba leen laaj nan la ñuy génnee raw xaanu xaatim ak yooyu noonu yëpp sax preuve yooyu yëpp incha allah danañ ko génnee wan leen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci chaîne YouTube bi di tuddee seen bopp xam ne Asrar tey jël suñu vidéo yi di ko partagé incha allah danañ ci indi ay yeneen leeral pour ngeen xam ni du seen yooyu noonu ñu suñu chaîne mooy bi nga xam moo am logo bu vert am alxuraan gi waaw te ñëpp xam nañu baat bi wax moom benn la ba léegi nii rek foo leen ko dégg ci beneen chaîne xam ne suñu mbir lañ jël reproduire ko dugalaat ko ci yeneen ñu chaîne waaw. gannaaw loolu tamit ñu jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy abonné tey wéy di partage vidéo yi ñi nga xam ñoo ñuy woo te jël seen teranga di ñu ko jox te sopp ñu loolu yàlla nañu yàlla boole sopp te def seen mbir te defal suñu mbir dara ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci prison yi tamit yàlla na yàlla génne leen ca fañ nekk te bañ ñëwee tamit ñu bañ a defal la leen fa yóbbu ñi nga xam te ñoo nekk ci dal hôpital yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot ñi nga xam caabi dina féete ginnaaw mboolem ki nga xam te ni da ngaa feebar wala nga am ay tolof yàlla na ci yàlla génne ci barke yonent bi kon tey nag ñëwuñu ci wàllum nopp ñëwuñu ci wàllum kaaraange dañuy ñëw jàngale ci li nga xamante ni moom mooy actualité di ci wàllum sëy ndax yow sëriñ bi nga xam ne yow yaay ñaan boo toogee sa biir ne 99% yëpp wala bu dee 100 personnes la 99% yëpp yi ñëw dañ leen laaj ci wàllum listixaar wàllum diggante ak wàllum nopp ak wàllum boole yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg takk soxna wala jigéen ji nga xam da nga bëgg a nekk moom foolu nga xool seen mbir ndax léeg-léeg yow góor ki nga duggoon ci ab jigéen wala jigéen gi dugg ci yow bu fekkee ku góor ki dafa amoon dafay mujjee ñàkk wala ku jigéen ki te bu amoon dafay mujjee ñàkk loolu li koy war a mooy gannaaw ba ngeen xoolee seen tabian yi da ngeen war a xool seen rawxaan xool sëy bi tamit fu mu posé xool seen i bidéo ba xam ànd na wala àndul
mais léeg-léeg nit ñi dañuy ñëw rek bëggante nii rek takk jot da ngeen takk ko te bëri na tamit nit ñi ñoo xamante dañuy génn ak nit moo xam góor ga ngay génn ku jigéen wala ku jigéen ga ngay bëggante ku góor te fekk rabu ku góor ko moom moo lay sonal ba doo am ba say mbir day taxaw wala rabu ku jigéen ko parce que am na jigéen ñoo xamante ni booy relation ñoom lépp loo xam ne da nga ko yóotu rek doo ko jot wala lépp loo xam ne da nga ko yaakaar dafay tas jigéen gi tamit am na góor ñoo xam ne boo nekkee ñoom yaakaar boo am yàlla da koy tas wala say mbir daal dafay dëgër tant que bàyyante woon rek seen mbir du dox loolu nag lañ ñëw ngir leeral ko ci nga xam baaxee leen ko doon na loo xam ne du secret doo xam te war nañ koo mën a joxe ci YouTube waaye yéen ñi nga xam ne yéenee ànd ñu ci chaîne bi tey abonné tey nekk suñu wóole te di ñaanal te wóolu suñu xam-xam te ngeen xam ne xam-xam bépp xam-xam boo xam ne ñu ngi ko joxe xam-xamu mag ñi dañ fi jàngale duñ fi jàngale xam-xam boo xamante ni kenn dina ko weddi wala kenn dina ci teg baram wax ne lii du dëgg jàpp leen bépp xam-xam boo xam ne ñu ngi koy génnee di ko jàngale ci chaîne bi rek xam-xam bu wér la xam-xam buñ defati ko te xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu nëbb la ndax léeg-léeg la secret ñu dem ba di ko jàngale mbooleemi xaatim yi dem ba di ko jàngale wala secret ñuy dem ba di ko jàngale ci YouTube ndax xaatim ak ay secret alxuraan lu nëbboon la daanaka da nga dem ca daara sa jàng fa bay bëgg a dee wàccee kaamil te duñ la jàngal mbooleemi xam-xam ndax mag ñi dañoo fiiran ci seen wàllu xam-xam waaw kon nag jamono moom buy dox da ngay ànd ak jamono dox ak moom waaye bépp nopp wala bépp xam-xam boo xamante ñu ngi koy jàngale ngir ci wàllu jubóole la dañ ko def ci farata moo tax ñu jàngale ko ak ñi nga xam dañu nekk seen bërëm kër faalewu leen ñi nga xam dañoo am seen jabar faalewu leen wala ñi nga xam dañoo am seen doom faalewu leen moo tax ñu koy jàngale waaye jàngale wuñ ko ngir da nga bëgg ni ki bëggu la nga bëgg ko nopp mu dellu ci yow képp ku ko def tamit di nga wéetoo ak yàlla waaw yow kese yaay nekk sa bàmmeel kon gannaaw tey nag liñ ñëw ngir leeral ko mooy benn genre listixaar la boo xamante ni ci wàllu sëy la ndax am na nit koo xamante ni incha allah boo duggee ci moom am na ñaan ñoo xam ne buñ sëyee sëy boobu noonu du leen yokk te du leen wàññi am na ñoo xamante ni buñ duggee ci sëy boobu ngor gu metti lay doon waaye buñ sëyee ñoom ñaar duñ jeexal dara am koo xamante ni su waaja amoon dana mujjee ñàkk am boo xamante ni sëy la boo xamante ni kii day tawat wér kee tamit tawat wér man sëy boo xam ñaari dañuy feebar rek kii bu feebaree ba wér keneen ki jël feebar ñoom naa daal duñ dëkk ci di wér dañuy feebar rek am sëy boo xamante ni sëy boo xam ne moo ci gën a barkeel wërsëg da cee am sëy bu neex tamit da cee am boo xamante ni sëy la boo xamante ni day bëri coow waaye duñu tàqalikoo ñoom ñaar maanaam seen mbir day bëri coow waaye ñoom ñaar duñu mës a tàqalikoo ak sëy boo xam ne moo ci gën ak sëy boo xamante ni mujj gi day dëgër waaye sëy bu neex la sëy bu neex la ngor gi day dëgër am sëy boo xamante ni teeñ ji tas ba tàqalikoo yooyu lañ ñëw ngir leeral ko nit koo xamante ni yéen da ngeen a bëggante gannaaw ba ngeen xoolee seen tabian yi mooy naari yu turaab yi hawa yi maa yu ci wàllu wërsëg gannaaw ba ngeen xoolee seen tabian yi ndaw si nga xam da nga koy bëggal bu fekkee nit ki nga xamante ni day bëggante jigéen wala jigéen moo xam dafay bëggante góor mu nekk safara kooku li baax ci moom mooy ngelaw ñëpp xam nañ safara ak ngelaw ñoo ànd léegi bu fekkee ne ki nga xamante ni nii ngelaw la bu àndeek lu dul ngelaw da koy fay wala bu àndeek leen dem coow mën na fa am ki nga xamante ni tabian am safara la moom ki mu war a àndal mooy ngelaw ki nga xamante ni ngelaw la ki mu war a àndal mooy safara ki nga xamante ni ndox la ki mu war a àndal mooy suuf ndax ndox ak suuf ñoo ànd léegi mu ngi mel safara nag ak ndox bu ñu àndee relation boobu noonu du dox dañuy dëkk ci li nga xamante ni moom mooy seen am du demee noonu bu fekkee kenn ci ñoom moo doon liggéey dana mujjee ñàkk waaw kon safara ak ndox ñoo ànd safara ak ngelaw ñoo ànd ngelaw ak safara ñoo ànd suuf ak ndox ñoo ànd ci wàllu tabian bu fekkee raw xaan léegi-léegi nag tabian yi mën naa léegi-léegi bu fekkee da ngay relation ak ni wala yéen ñaar ngeen dugg ci sëy ba pare bu fekkee da nga dugg ci sëy ba pare yéen ñaar nag yéen ñaar seen relation dox na tabian nag du dara tabian yi mën na bañ a ànd waaye rawxaani ànd li gën a bon mooy rawxaan seen rawxaani àndul waaw tabian yi bu àndulee rawxaani ànd sëy boobu baax na mënees na see ñaan waaye bu fekkee ne tabian yi daa ànd te rawxaan ya àndul sëy boobu noonu ala kulli ànd nga génn ca moo gën kon loolu lañ ñëw ngir leeral leen ko gannaaw bañ fi jàngalee xam-xam tabian yi tey dañuy ñëw xam-xam boo xam ne dañ koy jàngale ci wàllu sëy waaw bu fekkee ñaan ñoo xam ne dañuy bëggante léeg-léeg nga gis ñaan ñoo xam ne dañuy bëggante dem ba ci biir seen mbir di gën a dellu ginnaaw ñuy dëkkoo di coow wala ñuy teen ji tas loolu yëpp li koy waral mooy ñàkk def li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi ndax nit ki bala ngaa bëggante moom bay dem ci wàllu takk da nga war a xool seen rawxaan ba xam ànd na xool seen i bidéo ba xam ànd na xool ba xam seen i tabian ànd na ndax wax naa la léegi nii loolu la fi mag ñi bàyyi woon léegi bu fekkee seen tabian yi àndul seen rawxaan yi ànd sëy boobu mën naa baax waaye bu fekkee ne rawxaan yi àndul sëy boobu noonu problème la lay dikkal ndax léeg-léeg nga gis góor goo xam ne dafa amoon alal wala jàppoon ci dara mu dugg ci jigéen nga fay ko dootul amati alal waaye lépp loo xam ne da koy liggéey rek day dëgër jigéen joo xamante ni tamit noonu la parce que léeg-léeg nga xam ne avant nga dugg ci sëy sa yéen ñi nga xam yéen a ngi relation bay bëggante léeg-léeg nga dugg ci jigéen joo xamante ni maanaam takkoo googu waaye seen mbir yëpp day ibbeeku loolu laal mu dëgër
waaye léeg-léeg nga nekk jigéen joo xamante loolu laal rek dafay dëgër loolu laal mu dëgër da ngay gën a dellu ginnaaw maanaam gisoo ci avancement ku jigéen ko daf lay yàqal. léegi nag pour nga xam ñaan bu fekkee da ngay bëgganteeg nit ngeen dem ci wàllu takk xam naa dinañ ñëw ci ñaan ñoo xam ne ni dañoo sëy ba pare te seen mbir yi àndul ñu dëkk ci ñu coowoo bu beneen yoon incha allah dañuy indi lan moo koy farataal ak lan mooy sarax yi ndax tey damay jàngale listixaar bi bu beneen yoon incha allah su ma amaatee jot ñëw leeral li nga xam ne mooy sarax yi ñi nga xam ne dañoo dugg ci sëy ba pare te ñu ñàkk seen i liggéey te sëy ba doxul coow am fa mënuñoo jubóog seen i bërëm ko lan mooy sarax ba parce que am na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy ba pare te mënuñu saa génnaat lan mooy saafara bi ak nan ngay jaar ba yàlla dëppaliwaat seen i wërsëg defaraat seen i rawxaan nga génnee seen i sarax ba seen mbir yëpp tàkkaat comme ni ñaan ñi ànd seen bos yi tàkkee. kon yow mi nga xamante ni bu fekkee Fatou ak Mbour ñooy bëggante dem ci wàllu takk da ngay dem ci sëriñ ba ku mel ne xam ne asra wala nga dem ci sëriñ boo xam ne yaakaar nga ko te aliwam bënn te mu am xam-xam bi laa wax waaw léeg-léeg nag nga dem ci koo xam ne amul xam-xam moom moo lay réeré naan seen mbir ànd na te fekk àndul faw nga xool yéen ñaar seen i biddéew faw nga xool ko faw nga xool seen i tabiix faw nga xool seen i rawxaan faw nga xool tamit ci cadre sëy bi faw nga xool ko ñett yooyu pour mu baax rawxaan bi nag bu baaxee lépp baax na waaye bu bonee nag même bu tabiix yi baaxoon tamit relation boo day relation boo xam te nii teeñ ji tas waa sëy bu naqari lay doon ak yooyu léegi bu fekkee ni ki da ngeen ngoroog moom ngeen bëgg ni ngeen dem ba waxu takk nag pour nga xool seen diggante ba xam sëy bi baax na wala sëy bi baaxul loolu laa ñëw ngir jàngale waaw bu fekkee nag da ngay bëggantee nit wala ku góor ki day bëggantee nit wala ku jigéen ki day bëggantee nit da ngay jël turam ak tur yaayam waaw am na ñoo xamante ne nee nañ la da ngay jël sa tur ak sa sant ak turu ndaw si santam nga adat ko soo ko adatee lim la jox lim bi mu la jox nga yokk ci 7 di ci wàññi par 9 su la neexee tamit nga jël sa tur ak sa turu yaay moom turam turu yaayam ñaar la ba tey bu la neexee nga jël sa tur ak sa sant turu ndaw si ak santam doo indi seen yaay nga boole lim leen jox yëpp nga yokk ci juróom-ñaar muy 7 di ci wàññi par 9 su la neexee tamit nga jël sa tur ak turu yaayam kee turam ak turu yaayam maanaam Faatumata bintu Ami Ndiaye wala Modou Diouf ibnu Fatou Ndiaye nga jël ko adat ko lim la jox lim bi mu la jox noonu yaakaar naa jàngale woon nañ fi ilmul adat ak ilmul xawaatim yëpp jàngale woon nañ ko fi léegi nag loolu ngay jël yokk ci 7 boo ci yokkee 7 nag lim bi mu la jox nag nga ciy wàññi par 9 bu fekkee 9 la des xamal ni sëy la boo xamante ni du la yokk du la wàññi bu fekkee da nga cee dugg ngir yëkkatiku wala ngir alal wala ngir bëgg a soppeeku sëy la boo xam bu fekkee 1 la des sëy la boo xamante ni du la yokk du la wàññi bu fekkee 2 la ngor gu metti lay doon waaye yéen ñaar bu ngeen sëyee du ngeen jeexal dara bu fekkee 3 la su waaj a amoon dana mujjee ñàkk bu fekkee 4 la sëy la boo xam ne kii day tawat xëy ba wér jël couple la boo xamante ni daal ñoom ñaar dañuy tawat rek kii bu feebaree ba wér kii feebar wér te loolu moom baaxul bu fekkee 4 la muy sëy la moom laa wax bu fekkee 4 muy sëy boo xamante ni kii day tawat moom laa leen wax bu fekkee 5 la 5 nag mooy sëy boo xam ne da barke da cee am wërsëg da cee am sëy bu neex daal lay doon day am barke day am wërsëg day am doom yu barkeel day am wërsëg ba sëy bu neex lay doon daal day am dëppoo bu fekkee 6 la mooy bu fekkee 6 la sëy boo xam ne day bëri coow waaye ñoom ñaar coow lu mu am duñ mës a tàqalikoo ñoom ñaar bu fekkee 7 nag moo ci gën waaw 7 moo ci gën dina am barke sëy ba dana neex gore yi dañoo maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy wut ci sëy daal dana ci am bu fekkee 8 la nag mujj gi day dëgër waaye sëy bu neex lay doon gore gi daal day dëgër gore gu dëgër lay nekk waaw bu fekkee 8 la mujj gi day dëgër waaye sëy bu neex la ngore gi day dëgër bu fekkee 9 la nag mooy bu fekkee 9 la teen ji tas mbaa tàqalikoo boobu moo ci gën a bon bu fekkee 9 la teen ji tas mbaa tàqalikoo kon da ngay jël sa tur adat ko 1 bi wax naa leen mooy sëy boo xamante ni bu fekkee dañ ci du la yokk du la wàññi 2 ngor gu métti lay doon waaye bu ngeen sëyee du ngeen jeexal dara bu fekkee 3 su waaj amoon dana mujjee ñàkk bu fekkee 4 la sëy la boo xamante ni da ngeen tawat ak feebar rek waaw bu fekkee 5 la 5 moo ci gën barke wërsëg ak sëy bu neex bu fekkee 6 la sëy boo xamante ni nii day bëri coow waaye du ngeen mus a tàqalikoo bu fekkee 7 na moo ci gën bu fekkee 8 la mujj gi day dëgër waaye sëy bu neex lay doon gore gi day dëgër tamit bu fekkee 9 teen ji tas mbaa tàqalikoo waaw lii lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ni moom lay jàngal ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci sëy nga doon dem ci sëriñ di fay xaalis ñu di la ko defaral incha allah waaye am na yeneen yoo xamante ne dinañ si ñëw ci wàllu rawxaan parce que nit ki tam léeg-léeg nga bëgganteeg moom seen rawxaan yi du ànd ak nan ngay def ba soppi sarax yeeg yooyu noonu ba yéen na seen mbir ànd ak ñi nga xam ne dañoo sëy ba pare te bañ xoolee seen i mbir mu toll ci téeñ ji tas mbaa tàqali wala mu tombé ci yi nga xamante ne arrangé wu lan lañ koy lijjanti ak sarax yi parce que yi ma leen wax bu ci nekk 1 ba 9 dafa am ay sarax yi muy àndal am ay tabiix yi muy àndal am ay càngat yi muy àndal kon tey li leen leen indiloon ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu seetu sëy ci tabiix yi dinañ ci ñëw ak ci rawxaan yi dinañ ci ñëw ak ñi nga xam ne dañu sëy ba pare yan sarax la ñuy def ba seen mbir mën a doxal
kon lii lay indiloon tey ci li nga xam ne mooy seen xam ne Asrar di ñaan ngeen partage vidéo yëpp ci barke yonent yi ñu ngi leen ziar bu baax di leen jox seen wàcc waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu